xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy door rek ci mbirum chroniqueur bi di wuyu turu Modou Fall. moom Modou Fall di ab chroniqueur bu nekk ci Sen TV daan nañ koy convoqué ca brigade de recherche bu Faidherbe li tax ñu convoqué nag dinañ ci dikk ak yéen léegi nii brigade de recherche compagnie de gendarmerie de Dakar daan nay convoqué chroniqueur bii di Modou Fall ñu naan ko Modou Fall yóbbal ci li nga xam ne nag ndigal la bu jóge ci procureur moom mii di ab employé bu Sen TV ñu ngi koy xaar ci kanam enquêteurs yi mercredi 11 février bu 16h jotee bu ñu sukkandikoo ci ay sources ci seen web nag daal bi 12h jotee ci leen nag daal di décider daal di tenir l'opposition comme la principale responsable de la mort de l'étudiant à l'ECAT Abdoulaye Ba muy wax nag daal dañoo recruter ay jeunes ngir diviser leur message en accusant Bougane Gueye d'avoir financé les manifestants mun nag daal dañoo bëgg a arrêter li ñuy wax leader bu gëm sa bopp bii nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany daal di accuser tamit également Thierno Alassane Sall et Barthélémy Dias ba tey dafa déclaré woon moom chroniqueur bu Sen TV bi nag daal ci Sen TV daal di xam le ni ba tey ci propos yooyu nag daal ñu jàpp ne ay propos la yoo xam ne yu doy waar la ci li nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko boobee ci loolu kon moo tax procureur daal di autosaisir ci propos yi nga xam ne daal na koy yëkkati mu ay propos yu dangereux moom la procureur de la République ci boppam pré-tribunal de grande instance hors classe de Dakar daal nañ autosaisir ci boobu la mbir daal di jox ndigal ki nga xam ne moo di Major Tine commandant de la BR de Faidherbe ngir ne mu daal tëj ab enquête ancien militant bu APR bu Touba bi nag daal moom mi bu moytuwul dinañ ko placer en garde à vue ginnaaw audition bi nga xam ne war naa am ci source yi nga xam ne daan nañ koy jëlee ci parquet boobee wala boog source yu proche ci parquet bi daan nañu xam ne ni kon Modou Fall mii daal su moytuwul buñ ko digloo rek dinañ ko placer li nga xam ne kon moo di en garde à vue coordonnatrice de la coalition Diomaye Président Aminata Touré moom mii nag daal ñu daal koy invité woon mercredi 11 février wala boog moom mi ngi invité mercredi 11 février le gouvernement ak acteur de l'espace universitaire yi nag daal ñu daal di amal ab liggéey bu am solo nag daal ngir li nga xam ni moo di jàmm daal di mën a dellu siwaat wala sax lu jëm ci wàllum pacification définitive de l'espace universitaire 48 heures ginnaaw génn àdduna Abdoulaye Ba étudiant en médecine daal di génn àdduna ci ay violences policières yoo xam ne am na ci université Cheikh Anta Diop de Dakar ci ab communiqué bu mu publié ci page Facebook am moom madame Aminata Touré yi nag daal nay wax ci li nga daal nay amal ay commentaires ci yooyu lay mbir daal di wax nag daal moom mi nga xam ne moom moo jiite coalition bii di Diomaye Président daal nay proposé ñu amal ab mise en place de solution bi nga xam ne nag daal dina tax ba université yi ci boppam daal nekkaat ay lieux yoo xam ni lieu d'épanouissement lay doon intellectuel et de bien-être kon moom mii di Aminata Touré loolu kon daal di xamle daal di wotewaat kon ak jàmm ak dal ci fi nga xam ni moo di milieu universitaire yi ba tey ci loolu yi ci la ñuy demaat ci beneen mbirum Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne ñoom ñi fukki nit lañ ak ñaar yu ñu teg loxo jamono jii ki nga xam ni nag jamono jii ñu ngi ci tuddaat yeneen fukki nit ak ñett yoo xam ni ñaar ñi ñëpp ay célébrité lañ yu nekk ci milieu showbiz bi te boobu moytuwul fii ak ay waxtu wala ak ay fan dañ leen teg loxo loolu kon mooy xibaar bi nga xam ne daan nañ koy jot 4 plainte la ki nga xam ni moo di avocat bu Djiby Dramé daal di déposé contre ki nga xam ni moo di Alaaji Abdou Ngingue nekk commandant de la brigade de recherche de Kër Massar moom avocat bi nag daal jàpp na ne dañoo violer ay droit de défense et le secret de l'instruction ci requête bi nga xam daan na koy déposé ci kanam chambre d'accusation maître Kandiak mi nag daal mi ngi accusé enquêteur bi nag daal de acte contre nature daal di enfreindre exercice de la profession d'avocat diffamation contre un corps constitué et de forfaiture